Afrique mooy ñaareelu continent bi gën a yaatu ci àdduna bi ginnaaw continent ba Asie. ab yaatuwaayam mu ngi toll ci 7500 km guddaay bi di toll ci 8000 km. Afrique nekk continent boo xam ni dafa positionné wu ci digg àdduna bi mu ngi tàllalu lu dalee ligne altitude 37 nord ba ligne altitude 35 sud. ab yaatuwaayam mu ngi dalee ligne 17 ci côté l'ouest ba ligne 51 ci côté l'est. Afrique nekk continent bu gën a tàng ci continent yu nekk ci àdduna bi loolu li ko waral nag ligne bii di ligne équateur dafa jaar ci digg Afrique benn xaaj bi féete ko nord benn xaaj bi féete ko sud. naka noonu continent bu Afrique dafa occupé ñaari ligne tropicales yi muy ligne tropicale nord ak ligne tropicale sud loolu tax na ràññee nañ ci Afrique ay xeetu région climatique yu wuute. ba ci njëkk mooy gox yi nga xamante ni ñoo wër ligne équateur réew mu ci mel ni Kenya ak réewum Congo ak Gabon ak réewum Ouganda muy réew yi nga xamante ni ñoo dalee 5 degré ci nord ligne équateur ba 5 degré ci sud ligne équateur. gox yooyu bokk ci gox yi gën a tàng ci Afrique ba ràññee nañ fa ab tàngoor ci at mi yëpp seen taw tamit day bëri loolu naka noonu gàncax yi day naat naka noonu dañ fay ràññee ay xeetu rabu àll yu wuute lu ci mel ni ki ay golo ak ay tan ak ceeli ak lu ci mel ni mbaaxooñ. dinañ fa ràññee tamit ay naawdal lu ci mel ni ki weñ ak ay xeeti gunóor yu wuute. deuxième région climatique bi mu ngi dalee 5 degré ba 18 degré ci côté nord naka noonu 5 degré ba 18 degré ci côté sud ñu gën koo xam ci mintaqatu saafaan. gox yooyu mu nekk gox yoo xam ne ràññee nañ fa ñaari saison benn saison bi day taw boole ko ak seddaay deuxième saison bi day tàng ànd ak mbooya. ràññee nañ fa gàncax gu ñuy wax gàncaxu saafaan ak guddaayam mu ngi toll ci 2 mètres ak yeneen xeetu gàncax yu mel ni moom. naka noonu des na fa fekk ay xeetu rabu àll yu wuute rawatina rabu àll yi ñuy wax carnivore lu ci mel ni ki gaynde ak segg ak tene ak rab bu ñuy wax bukki. naka noonu des na fa fekk tamit yeneen xeetu rabu àll yi ñuy wax herbivore maanaam rab yi dundee ñax lu ci mel ni ki ñay ak kéwal ak kooba ak mbaam àll ak yeneen xeetu rab yu mel ni ñoom. ñu ràññee fa tamit ay dex yu bari dex bu ci mel ni dexu Niil ak dexu Niger ak dexu Sénégal ba ci dexu Gambie dex yooyu nekk dex yoo xam ni dañ fay ràññee ndax mu bari jamonoy taw. troisième région climatique bi mooy gox yu nekk ci désert bi mu jàpp 18 ba 30 degré ci côté nord ba 18 ba 30 degré ci côté sud. gox yooyu nekk gox yu tàng néew lu muy taw loolu tax na mu néew loolu ay gàncax. loolu teewul am na gox yu néew yi ciy am taw ba mën nañ koo xaaj ñaari xaaj. ba ca njëkk mooy iqlimu suxuub moom ab tawam taxu koo bari loolu ba tax na bariwul ay gàncax lu dul gàncax yi nga xamante ni soxla wuñ ndox. ñaareel bi mooy gox yi nga xamante ni ñoo nekk ci désert bi mu nekk gox yoo xam ni ràññee nañ fa ñàkk taw ak ñàkk ay gàncax lu dul barab yi nga xamante ni ñoo nekk ci tefesu mer Rouge. gox yooyu ñu ràññee fa ñeenti saison yëpp. rawatina seddaay ak tàngaay. ñu ràññee fa tamit ay xeetu gàncax lu ci mel ne sonobar ak foleen ak gàncaxu balut. des na fa fekk itam garab gu mel ni garabu tàndarma ak garabu tiin rawatina réew yu féete foofu réew mu ci mel ni Égypte ak Maroc ak Algérie ak lenn ci Soudan. ay dexam tamit dañ fay ràññee ndox mu bari ci jamonoy seddaay. asalaamaaleykum loolu lañ leen indiloon tey ci seen Kawna TV ginnaaw boo leen aimé bu leen fàttee abonné ak bës cloche bi ngir ngeen mën a jot ci bépp vidéo bi yees boo xam ne dugal nañ ko.